aouzubillah bismillah barke borom Touba tey sëriñ bi barkeb sëriñ bi kenn du sëriñ bi mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi ñoo ngi leen ziar baax a baax ñu fas yéene digtal ab émission bu ñuy wax njàngaleem koor lépp nag ñu koy jëlee ci wartu xay ni sëriñ Souhaïbou Mbacké ñu fas yéene ubbi ligne bi bu ko defee mbokk taalibe yi dugg incha allahu rabbi ñu fas yéene la yaatal lenn ci xam-xam boo xam ne ko jëlee ci sëriñ Souhaïbou Mbacké daa mel am na ku nekk ci ligne bi bisimilah. allo waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar de allo. mbokk mi ñoo ngi lay ziar baax. waaw na nga doon ziar baax a baax ba am ngeen jàmm baax. alhamdulilah. wax dëgg yàlla ñu ngi rafet bu baax a baax liggéey bi am solo lool. kilifa gi foo dëkk ak fooy wootee. waaw ñun ñu ngi dëkk diwaanu Mbour tudd Serigne Saliou. waaw Serigne Saliou ñoo ngi lay ziar baax a baax. doon ziar kay seen yaram. ba am ngeen jàmm. alhamdulilah sant sëriñ bi rek. alhamdulilah da nga amoon ab laaj. waaw waaw. waaw bisimilah. waaw sëñ bi ñoo ngi leen di ziarat baax a baax nag alhamdulilah. waaw ñun dañ doon leer rek ñaar laaj lañ amoon maanaam laaj bu njëkk yi maanaam mooy kan la sang farata war ak ci maanaam nan la nit war a def war sang set sang farata ay du baax. waaw jërëjëf sëñ Saliou day mel ni da ngaa laaj kan la sang farata war ak lan mooy waral nit di def càngaayal farata bu ñëwee ci téere sëriñ Souhaïbou Mbacké ni mu wax ne bépp mu kalaf mu ne war na bu defee lu waral sangu bu sangu balaa julli nag maanaam bépp kalaf bu defee lu war sangu farata balaa julli mu sangu ku weddi ab yéefar la loolu noonu mu ne ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko te telewoo ko ab saay-saay la bu bon te motu seer ci dara te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm loolu sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ñaar laaj bi su ma juumul mooy lan mooy tax wala boog lan mooy waral nit di def jàngaayal farata sëriñ Souhaïbou Mbacké da koo xaaj ci ñeenti xaaj bu njëkk bi mu wax ne la njëkk moo di mëniw bu génn te ànd ak bànneex bu mag ba ma yow mu baaxoo àndal te mu génn ci buntu awray mu kallaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yeewu kuy nelaw ba yeewu gis mëniw say sërëm maanaam sërëm mooy ay yére te yëgul ba muy génn kooku dana sangu te dana baamu julli gu mu julli woon gannaaw bu mu yeewoo kuy nelaw ba yeewu gis ay tooy tooy ci yaramam wala ay sërëm te wóoru ko mën niwu la wala déet dana sangu set incha allahu rabbi sëriñ Souhaïbou Mbacké ñaareel bu ne mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na leen booloo mooy sëy sangu war na leen ñoom ñaari ñëpp bu seen mën yu génnee ak bu génnul bu dee ñaari gone la sopp nañu ñu sangu bu dee mu kallaf la ak gone mu kallaf ma sangu war na ko bu dee góor bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul mën yu gune ga sopp nañu mu sangu loolu mooy ñaareel bi sëriñ Souhaïbou Mbacké ba léegi muy indi ñetteel bi mun na ñetteel bi mooy jigéen ju gis mbaaxam mooy jigéen joo xam ne mi ngi tuur deret tubaab di ko wax jigéen joo xam ne yaa ngi gis say règle wolof di ko wax am póot bu dee gis na ko deret ja lu mu tuuti bu ci noppee dafa war a dem sangu ji set incha allah rabbi ñeenteel bi sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ñeenteel bi maanaam mooy ku wasin donte doom ja àndul ak benn tooy àndul ak deret itam tutee sangu da koy war maanaam bu dee gone gi judd na ànd ak benn tooy ànd ak benn deret kooku du tee te dem sangu ji set wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen jégalu bu baax a baax beneen yoon ñu àggale incha allahu rabbi jërë ngeen jëf